alhamdulillah ñi ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem waa daara ji di ziyaara ñëpp bëgg ñëw ci ñaari tomb benn bi mooy ñi julli di wax ay wolof ñaareel bi mooy mbooloo mu daje jàng ab kaamil tomb bu njëkk bi te mooy mbokk yi di julli di wax ay baati wolof ba sëlmal lii jullit yépp war a xam mooy ñii julliwuñ dañuy fo te li ñuy jàngit du alquran danañ ñëw ci lu tax ñu ne du alquran waaye dañuy njëkk leeral ñenn ñi wax ne képp ku nangu xutba ci lu dul arab war nga nangu julli ci lu dul arab ñu wax leen ne xutba ak julli bokkuñu xutba ak noddu bokkuñu xutba ak liqaam bokkuñu moo tax liqaam ci baat yu dul arab noddu ci baat yu dul arab julli ci baat yu dul arab loolu soppi diine yàlla ji la indi sa diiney bopp soppi njàngalem lislaam nekk ci sa njàngalem bopp yow loolu rekk la ngir lan bu dee noddu la lislaam moo teg ay baatam ne képp kuy noddu waxal baat yi tàmbaleel fii waxal allahu akbar waxal lii ba laa ilaha illallah baat yi kenn sañu cee yokku kenn sañu cee wàññi kenn du ci soppi dara it kenn du ko def ci beneen làkk bu dul baat yi lislaam teg xaraf yi mu teg ku bëgg a nodd moom ngay jël sañoo jël leneen liqaam noonu julli noonu boo bëggee lislaam moo ne la boo bëggee julli waxal allahu akbar jàngal fatiha boo ci noppee jàngal maa tayassara min al quran waxal lii nga sëgg wax baat yi siggi wax lii ba sëlmal ay baat la lislaam teg yoo xam ne képp ku bëgg a julli sañoo koo génn baat yii la jox doo ci yokk doo ci wàññi doo ko def ci beneen làkk ndax nii la ko joxee waaw lii am ci noddu am ci liqaam am ci julli ndax moo am ci xutba déedéet ana baati xutba amul benn baat bu la lislaam jox ne la boo bëggee xutba lii ngay wax lislaam bayiwut fi ay baat ñu ne alquran ne wala yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne baat yi la ñuy xutba bu loolu amoon nga xam ne képp kuy xutba rek baat yi fii ngay tàmbalee fii ngay yem kon mu yem ak noddu yem ak liqaam yem ak julli kenn du ko def ci beneen làkk kenn du ci yokk kenn du ci wàññi wala ku ko def rek yaa ngay fooyee diine yaa ngi ci sa mbirum bopp kon bokkuñu bul ñi jàng usul xiyaas boo xam ne dafa am naqdu bu dal ci kawam maanaam ci gàttal du xiyaas bu baax xutba ak nodd wala liqaam wala julli ci wet googu bokkuñu dara léegi lan mooy xutba lislaam dafa am ay àtte mbooleem ay àtte mu am ci ay maqaasid am ci ay xikma àtte bi lislaam bu ne rek am na jubluwaay bu tax sharia teg lii am na xikma bu tax sharia yoonal lii bu dee lu muy daganal ak lu muy xaraamal ak lu mu diglee ne defee leen ko nii lépp rek ay xikam ay maqaasid ñoo ca nekk xutba jàngale la ñëpp xam nañ ko xutba waare la xutba fàttali la yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa daan xutba ñu di ko laaj muy tontu di wàcc minbar bi di defar ay mbir wala di wan ay nit di leen jàngal bu noppee yéegaat di gis lu mu war a tere dagg xutba gi wax ak nit defal lii wala bàyyi lii defeel nii moo tax xutba gi am njàngale la ay waaraate ci nekk ay fàttale ci nekk looloo tax ay boroom xam-xam yu mag ci lislaam du démb ak tey waaye boroom xam-xam yi lislaam yi yàgg na ñu bari ci ñoom yaxal ne xutba
man nga ko def ci baat yu dul arab donte am na ñu wax ne kenn sañu ko def ci lu dul baati arab waaye xattaa ñi wax loolu boo xamee seen taarix xam fañ doon dundee bii a biñ doon dund mën naa am nga xam lu tax ñu wax loolu ndax loolu la jamono ja ak barab ba laajoon ñi wax ne xutba mën nañ ko def ci yeneen baatit kon ñoom dañoo am ay delluwaay yu leer nañ ci diine ji rawat na buñ demee ci maqaasidu sharia ak ay xikmam ci ay njàngaleem ñii dàq xutba ci lu dul arab di wax ne ci arab dong lañ ko mën a defee lay wi gën a dëgër wi ñuy layee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mësta xutba ci lu dul arab waaye mbokk yi xam leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab moo doon aw làkkam ci la waxee lépp lu mu wax lépp nag arab la ñim doon waxal ay arab lañ ñim doon xutba ay arab lañ benn yi leen raxoon te doonuñ arab dañoo déggoon arab li muy wax ci xutba gi dañ koo xam wax naa ko ay yoon ku la wax ne yonent bi mësta xutba ci lu dul arab kon keneen ku xutba ci lu dul arab du wér nee ko yonentu mësta xutba di wax nit ñi luñ déggul di leen jox ndigal yoo xam ne wóor na ko ne li mu leen di wax dégguñu ko di leen tere loo xam ne wóor na ko ne lim leen di tere xamuñ ko dégguñ ko di leen jàngal di leen xamal loo xam ne xam na ne lii muy wax du yegg ndax ñi muy waxal xamuñ ko loolu yonentu mësu ko def moo tax bu mbir yi continué woon di dox nam doon doxee ci jamono yonentu maanaam mboolem xutbakat yi doon ay arab ñi ñuy waxal dégg arab kenn du wax waxi xutba ci beneen làkk bu du arab du am waaye mbir mi dafa soppeeku ba yegg ci léeg-léeg imaam bi xutba moom ci boppam déggul arab mbooloo mi muy xutba dégguñu arab imaam bi xëy na ferli ji mën naa liir waaye mën a liir taxul nga xam baa di ngi liir lu muy teg ñu bindal ko wala mu bindal ko boppam taxaw mën a xool jàng baat yi di wax nit ñi loo xam ne ay ndigal la ay tere la ay xam-xam yu muy leeral la waaye moom li muy wax xamu ci dara ñi muy waxal xamuñ ci dara loolu jat la gën a nirool ci xutba loolu ay jat la ñiy jat ñooy wax ay baat yoo xam ne daanaka boo leen laajoon baat yi li muy teg mën naa am xamuñ ko ki koy dégg ñu di ko jatit xamuñ ci dara kon bi mbir yi soppeekoo ba yegg ci foofu amit ci diggante bi imam bi dégg na arab waaye wóoru na ko ne mbooloo mi dégguñu arab wala ñi bu amee ñu ko ci dégg ñu néew la ñi ëpp ci mbooloo mi dégguñ ko mu wax ak ñoom ca làkk wañ dégg ngir jàngale mii muy jàngale ñu mën koo xam ndigal yi ñu mën koo xam mën koo dégg mën koo jëfe tere yi ñu xam ne bi baaxul mën koo bàyyi waaraate yi ñu mën cee waaru loolu tax boroom xam-xam yi wax ne mën nañoo xutba ci làkk bu dul arab doonuñ ñu woyof ci lislaam ñu xam seen xam-xam lañ waaye ñu xamit seen delluwaay lañ seen wax ji fan lañ ko teg te mi ngi noonu mooy njàngaleem lislaam ak jubluwaayam ci ay atteem te xutba am na ay maqaasid yu wuute waaye la ci gën a rëy gën ca fés mooy day jàngale day waare day fàttali beneen bi mooy lislaam bayul lëf baat yoo xam ne dalaa wax ne képp kuy xutba waxal baat yi comme ni mu ko defee ci noddu defee ko ci liqaam defee ko ci julli gis nga julli moomu ak li muy màgg ak li ci nekk xam nga kii julli bu ko neexee ñaan ba mu sujjóotee am na barat ci julli yoo xam ne mën naa ñaan soxlaam mën naa ñaanal ku mu bëgg a ñaanal waaye ñaan googu mën na ko def ci làkk wu ko sopp ngir lan lislaam baalut ko fi baat yoo xam ne ko baat yi ngay ñaanee ci julli sañoo wax la neen bu loolu amoon baat yooyu képp lay wax am na ci taaya wala yeneen ñaan yoo mën a def ci julli jëlee ko ci alquran ngir yaa jàng aay yooye sañoo caa soppi ndax baat yi noonu la ko lislaam joxe waaye soxla sooy ñaan ci biir julli wala ci biti julli làkk wala neex nga koy ñaanee moo tax ñiy wax loolu war nañoo xamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon lu muy ñaan yàlla la ci biir julleeg ci biti julli waaye ay ñaanam yëpp arab la te ñaan ci jaamu yàlla yi la bokk lu tax yow ngay ñaan ci yàlla ci làkk bu dul arab xanaa ni ngay tënkoo ci xutba mënoo tënku ci mboolem say ñaan ne comme yonentu ci arab dong la daan ñaan te ñaan jaamu yàlla la kon kuy ñaan da ngaa war a ñaan ci arab loolu kenn waxu ko ñëpp a ngi ñaan soxla ci làkk yi ñu dégg làkk yu leen soob moo tax na leer xutbakat bi xutba nit ñi ci làkk wam dégg loolu lu baax la rawatina nag ñi koy boole leeralal nit ñi message bi nga bëgg mu yegg ci ñoom ci làkk wi ñu dégg ba noppi wax baati ci arab loolu wax naa ko ci masla mi ay yoon
xataa ki la wax ne xutba ci arab dong lañ ko war a def moom boo ko defalee lii li nga bëgg wax nga ko ci séeréer wala ci joolaa ci anglais tubaab wolof ba mu leer ci moom nga wax baat yi ci arab bi jeexalee ko xutba ku la bëgg wax lu tax ngay xutba nga ne ko déet léegi jàppal ne loola ma doon wax te du arab loolu génnee ko bokkul ci xutba gi mooy baat arab yi rek moo tax loolu mooy li gën a diggu doomu ci masala bi boolante ñaar yëpp amma julli mii nga xam ne yàlla moo la tegal ay baat ne la yii la ñuy jullee kuy jullee alquran ngay jàng sañoo koo génn kabar xarmal ñu tegal la baat bii képp nga ko mën a defee boo dee rot jëm ci rukon lii lañ la waxloo boo dee rot jëm ci sujjóot lii boo dee siggi lii boo dee taaye lii ba sëlmal baat yooyee sañoo ko toppe ci beneen làkk te xam ngeen ne kii di wax nii maanaam bismillahi rahmaani rahim gi tàmbalee sax allahu akbar yàlla aji màgg laa maanaam yàlla aji màgg laa ci wolof mooy lan ndax loolu jamtaluut maanaam man damaa jublu wax ne man maa màgg yàlla man de ku màgg laa est-ce que du loolu bëgg a wax aji màgg laa ak noonu mu koy xëccee noonu maanaam man ku màgg laa nga xam ne baatu wolofam yii muy yàlla aji màgg laa boo ko joxoon ku dégg arab ne ko traduiral ma waxal ma lii ci arab te xamut sharia du la ko firilee mukk allahu akbar mën na laa indil allahu ana akbaru wala allahu kabirun wala laneen ak laneen boo demee ci bismillahi rahmaani rahim gis nga li muy wax nii baate wala fi mu wax nii jublu ci bismillahi rahmaani rahim nekkul ci bismillahi rahmaani rahim yàlla xam na ko ubbil téere bii firi alquran mufassirun yi dañuy firi alquran donte alquran arab la dañ koy firi ci arab buñ tegee bismi firil la ko teg allahi firi teg arrahmaani firi teg arrahim firi loolu ñuy firi waa ji loolu lay wax ci wolof yàlla mi yërëm ne ci àdduna ak ci àllaaxira ak loolu mooy li mufassirun yi wax nga xam ne waxi mufassirun yi moom lay jàng waaye jàngul alquran baatam yii mu wax jublu ci bismillahi rahmaani rahim tarjama ko yow traduiral ko sa bopp nga soppi ko arab nga xool laneen ngay am lu bokkul ak bismillahi rahmaani rahim moo tax ñii dañuy fooye lislaam di fooye seen xel Sénégal yi nag dafa mel ni ñu bari jombale nañ seen bopp gis ñaawteef ci biti wala ñu dégg ko te duñ ko watat xëcc dugal ci réew mi xam nga li yàgg na am na ci ay Maleek ay Guinée at yi yépp yàgg naa indi coow ñu ko fay def ay jamono seen yooni réew doon nañ leen teg ay daan di leen jàpp di tas seen mbooloo yi di leen tëj kaso ngir seen caaxaan yi ñu nekkee waaw sénégalais yi jombante nañoo gis ñaawteef fu mel nii ba noppi di ko seetaan indiwuñ ko moo tax at yi yëpp am na ñuy fooyee lii di ko kafantoo am na ñu ko fi commencé woon bàyyi am na ñu yàgg wax ne képp ku mën a xutba ci lu dul arab mën ngaa julli ci lu dul arab ngir lan jomb nañoo gis ñaawteef wala ñu dégg ko te xëccuñ ko dugal ko ci réew mi parce que xam nañ réew mi ni muy doxee diine ji nu la neex nga koy songee waxtu wala soob yoon amut ci wàll dafa mel ni lépp lañ maye lépp lañ daganal ci mbirum diine loolu lu doy waar la ay réew a ngi nii ci suñu pegg jege ñu lool doonte duñ ay état islamique àtte islam daw fa am na yoo xam ne mayewuñ ko fa ku koy jalgati nga xam ne yow li ngay def day màbb day yàq diine ji yoon dal ci sa kaw wax ci yow Sénégal liñ fi fooyee diine ak liñ fi wàcc yoon doy na sëkk yiñ fi bëgg a dolli dëgg-dëgg ay caaxaan la rek moo tax ñii julliwuñ lii ñuy tuddee alquran du alquran yàlla moo ne bi lisaanin arabiyyin mubiin ne quraanan arabiyyan alquran la ñuy jàng julli alquran nekkul leneen dul arab moo tax saa boo ko traduire maanaam alquran ji boo ko traduire bind ko ci tubaab wala anglais wala ci wolof lu mën a doon téere boobu sax amatul warma ak xàq ji kaamil alquran bi am waxuma sax téere boobu waaye téere tafsir bi rek téere bi nga xam day teg aay bi di ko firi di leeral ci arab amatul warma ak wàccuwaay bi mushaf bi kaamil bi am bu génnee làmmiñ arab rek doontul alquran la leen la baat yooyu yàlla wàccee baat yooyu nga war a jullee ba nga ko bàyyee di wax la neen yow da ngay julli di waxtaan wala di wax lu la neex moo tax sa dëgg-dëgg du julli li ngay jàng du alquran te ñii dafa mel ni fitna lañ bëgg a dugal nit ñi xam nga jàng alquran xam ko rek dafa jafe dafa metti coono bu rëy la nit ñi jànkuwanteel ngir man dara ci alquran
xoolal kii li muy def moom dafa laaj ñetti liggéey. benn moom dana jàngi arab ba xam ko waaye xamit làkk wolofam wi wala làkk wi mu bëgg a sotti jullem gi xamit ni ñuy toxalee ci làkk wala sotti ci làkk wi maanaam faw nga xarañ ci ñaari làkk mooy làkk wolof bii nga bëgg a jullee xarañ ci làkku arab wi xarañ ci tarjama. waaw jullit ñi kañ la ñu am jotug jullit ñëpp jullit ñi wax beneen làkk bu dul arab te arab piir bi alxuraan wàcc sax dafa mel ni maanaam arab piir bii alxuraan wàcc kenn nampatu ko koo jàngatul léegi mënutoo koo xam ak koo mën a juddoo ci àdduna. léegi lan la bëggee jullit ñi jàngi alxuraan buñ noppee ñu jàngi arab parce que man alxuraan nag dafa laaj njàng mu xóot ci arab loolu la jullit ñëpp war a jàngi man alxuraan man arab bu xóot ba dégg alxuraan ba noppi jàngi tarjama mën a tarjama jekku làkk wañ bëgg a jullee it door a mën a julli yépp lañu war a def léegi door a mën a julli. fitna jooju ak jafe-jafe yu metteeg yoon yu gudd yooyu nga bëgg a jaarale jullit ni maa anzalallahu biha min sultaan. jullit bi jàng mokkal fatiha doonte ferul ji wala mu ferit ji mokkal ay saar ci alxuraan képp mën a julli. léegi yow nga bëgg koo yóbbee fitnaay pour nga julli comme da ngay julli sa làkk faw nga man baati alxuraan yi faw nga jàngi xóotal njàng mu rëy ci arab ba dégg ko bu baax a baax xamit nu ñuy tarjamaa jekku làkk wii nga bëgg a jullee muy wolof wala séeréer rek beneen bu mën a doon door a mën a julli. lii mooy lan moo tax ñii li ñuy def safaanoona ak diine waaye xel mu rafet sax day fekkewu ko